parce que nag dama yàgg a wax képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan awrawu lax awrawu nooy wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la soo takkee fas gi ñaari waxtu nga tàggoog moom. parce que nag la ma yàgg a wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma nag ma kon ci fas gi ma bàyyi koo joxe. wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. te di ko tegal ay ndëgg sërëx loolu duñ ko seetaan Bassirou Diomaye Faye tu ne peux pas appeler à la réconciliation ba pare di tooñ Maïmouna Ndour Faye génn na keroog ba mu génnee xam nga lan la wax écoutez, est-ce que vous avez écouté le discours de Maïmouna Ndour Faye soi-disant que le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa sonn waaye yéen Bassirou lan moo ko war a sonal. di yenn ci kàddu yi nga xamante ne kàddu yu patriote yi la moment bi ñu tollu gaay yi nee naa leen talax-lax réew mi ak dajji jéeg lay ji gaay yi dafa jaxasoo Bassirou Diomaye Diakhar Faye moment bi ñu toll patriote yi nee naa la bu doon 100% la 90% yi bàyyi nañ ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mais lan moo tax sénégalais yi ak patriote yi maanaam beddi ki nga xam ne moo di moment bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Diomaye tam yow jéemoo dara. loolu it jaaxal na ma doy na waat trop ndeysaan jéemul dara waaye nag gën a góorgóorlu gën a focus ci ki nga xam ne moo di Seydina Ousmane Sonko gars yi leen wax ngeen wéy di abonné aimer partager. mais may ñu ko rek di cliquer ci abonné. non Bassirou may ma bàyyi ma waxal ko sama bopp gars yi abonné leen aimer partager vidéo yi ñu talax-laxi dajji gars yi ndem mën naa ne gars yi nag bëgg naa ñu waxtaane réew mi ndax yëfi ñëpp la fi ku ne nga caa man xëri satub kocc bi maa koy faral di wax nee naa la talax-laxi réew mi dajji jéeg lay bàyyi Sonko ji lu ma ci góobe gar ko moom kese képp dong la ñuy topp ñu keneen kon ku yaakaar ne yow la ñuy topp dóor nga sa loxo ci ëkk gars yi la tax ñu fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye moment bi ñu toll dafa mel ni daf caa seppi ab loxoom ñu nekkoon ci combat bi nga xamante ne mooy combat démocratie nekkoon ci combat bi nga xamante ne mooy combat taxaw xeex liberté ak sa àq ak sa yelleef ñu gis ni moment bi ñuy xeex combat boobu sénégalais yu bari dañ leen a boom mais damay laaj Bassirou Diomaye Diakhar Faye moment bi ñu toll moom daa waxatul lu ci jëm daa bàyyi am dafa croiser les bras am doomu aadama yi nga xam ne ñoom la ñu roy fii sama dëkku maam Sénégal da koo ñorul wala président de la république daa baale. baaluñu kenn ci ñoon ban baal yow da nga mën a baale président mënoo baale lool. Vous avez le droit de gracier. Prenez vos droits, graciez qui vous voulez. Mais ces voyous arrêtés dans la République, il faut les déférer et les amener en cour d'assises. Mais c'est ça la loi. loolu laa gën a gëm mbokk yi wax dëgg yàlla lii la sénégalais yi xaar mais Bassirou Diomaye Diakhar Faye boobaak léegi dafa mel ni dafa gumba tax lu sëgg ci lépp loo xamante ne jotoon na faa jaar maanaam moom Bassirou moment bi ñu toll daa mel ni maanaam yëgul li nga xam ne moo doon daw ci réew mi à l'époque lan moo tax loolu lan moo fi changé lan moo fi bees lan moo fi ñor mbokk yi ba ñu koy màcc Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii nag war naa jéem dara de. Diomaye tam yow jéemoo dara. looloo jaaxal ñëpp mbokk yi wax dëgg yàlla sénégalais yi ñu ngi ñaan ki nga xam ni mooy le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye delloo ci xelam ñi nga xamante ne ñoom la ñu boom ci xew-xew yi nga xamante ne moo fi amoon mu waslu ci àq ak yelleef wax dëgg yàlla. gaa yi nag teg leen foofu seen loxo bu ma jugee ci loolu damay talax-laxi gaa yi dajji rakkam yi curux yow ku corriger yàqam nga insister ma dëbb lay kóor gis ngeen ndaw si ngeen di gis par fa kàlla masàllaa ndeysaan jongoma lool di wóoy ci turu Amina Fall mi doon benn jeune sénégalais boo xam ni ndeysaan jàmbaar la ci li nga xam ni moo di photographe Amina Fall mi marqué na empreinte am ci li nga xam ne moo di Coupe d'Afrique bi ñu nekk Amina Fall ak 90% des images yi ngeen di gis ci Coupe d'Afrique bi nee naa la ñenn la ci ñi nga xam ne ñoo koy jël muy jigéen doon jàmbaar image bi nag ñu bari dañ ko doon gis ci internet bi yaakaar ni lu IA monté la waaye nag c'est vrai et réel c'est jeune maanaam photographe wala photographie ku corriger yaa xam sénégalaise wax dëgg yàlla kontaan naa ci moom Amina Fall ñu tàcc ko bu baax a baax moom Amina Fall may ko ay kër gars yi ba tey maa ngi ci Coupe d'Afrique bi nga xam ni moo xew foofee ca diwaanu Maroc ñu gisee image yoo xamante ni image yu rafet la ci Sénégal ñu gisee image yoo xamante ne vraiment képp kuy sénégalais bi nga ko gisee wax dëgg yàlla sab xol daa sedd moo tax ma naan leen talax-laxi réew mi
dajji ji lay ji barke yow mal xeyam Sénégal yaa ngi was lu àq waaye Bassirou kay moo ma jaaxal Diomaye tamit yow jéemoo dara. lëfa nga ca barke yow mal xeyam gars yi image bii dafa daw yaram nee naa la réseaux sociaux yi à travers national ak international ñëpp a ngi ciy wax ginnaaw bi match Sénégal jeexee maanaam mën naa ni chaque match bu Sénégal footballee ba pare sénégalais yi ñooy nettoyer li nga xam ne moo di stade ba marocain yi rafetlu ko lool gin ñoo naw gin ñoo topp gin ñoo sopp wax dëgg yàlla kàddu yu rafet Bassirou kay lañ xamul nuñ koy def. Diomaye bu dee mënatoo téye temps bi rek jëloon suñu temps. gars yi ba tey damay ñoqali fenu démb maanaam Mimi Touré yëkkati woon fi ay kàddu yoo xam ni ba ma ko déggee dama jàpp ne tata Mimi mii kenn gënu ko waaye nag l'apparence yéen a koy yeggalee gars yi dañuy indi Mimi Touré mu was lu àq ci talax laxi réew mi maanaam dama koy vaar rek na nooy wuy ma teg leen foofu seen loxo ñu seetaani Mimi. digganteem ak premier ministre Ousmane Sonko def naa li mu ci wax man dama ko nawlu parce que man dama gëm valeur amitié maanaam xaritoo nga doon sa xarit xam nga wolof ma ngi ko jëlee ci ngàdd guro nga xar ko mu doon ñaar benn noix lay doon waaye boo ko xaree mu doon ñaar loolooy xaritoo sa xarit nag da nga koy yéene lu baax sa xarit da nga koy yéene lu ne nan def naa ne loolooy xaritoo loolu it valeur bu ñu war a jàngal sax suñu doom yi la du tere président de la république bi doon président de la république ba la nga xam ne moo ci àqam ak yelefam mu doxal ko la nga xam ne premier ministre bi aussi àqam la mu jox ko ak ñeneen ñi defe naa ne man noonu laa ko gisee au contraire dañ ko war a saluer ndax gis nañu ñu ànd politique yàq seen diggante loolu it dañuy ñaan bañ a am seen diggante parce que àddina it looloo fi nekk mooy kóllëre man dama gëm valeur yooyu valeuru kóllëre dama ko gëm bu baax a baax. dañuy ñaan mu bañ a am mbokk yi àdduna looloo fi ne xaw ma yaa jéemul xaw ma Bassiroo jéemul dese na ma leer jéemuñu dara moom mi nga xam ni moo doon rafetlu diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko moo ko mujj tas lëfa nga ca sama yoon nekku ci. mooy opposition bi benn programme lañ am xam naa nag ñaanlu nañ ci bu baax a baax a baax mooy na Sonko ak Diomaye féewaloo. ndekete moom bukki buy sàngoo deru bëy la nee na xam naa ñaanlu nañ ci bu baax a baax yow it kenn rawu la barke yow mal xiyaam yaa di jéegu pusab ngaax yow mi féewale Bassirou ak Ousmane Sonko barke yow mal xiyaam yow ak Alaaji As barke yow mal xiyaam lenn ngeen ci réew mi lëfa nga ci mim réew xaw ma yéen a jéemul nag xaw ma Bassiroo jéemul dese na maa leer barke yow mal xiyaam ma ni gees dégg saa yaay barke yow mal xiyaam kuréel ak yi sànni ci ay kan lii la wax Bassirou. tilimal Ousmane di ragg Diomaye cagatu bi bokk ci mais lépp lu xew ci réew mi ñuy taal Diomaye loxo mën ci biir. presque rek presque et la science est levée parce que yow presque lëfa ngi ci même réew parce que yow mal xiyaam gars yi fii lay ndar keppe xibaar yi waaye nag bu leen fàtte ni góor yàlla bi nga xam ni moo ni woon le 25 décembre àdduna bi day tukki wax dëgg yàlla le 25 décembre kaso ba la ko mujj fekk gàddu naa samay bagages gars yi maa ngay dem.